mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal mbokk yi siifur les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. dañuy door wax nag ci mbirum Badara Gadiaga mi nga xam ne jamono ji nag appelante daal nay gàllu ca am ndoddam moom Badara Gadiaga la ko waral du lenn lu dul nag moom ginnaaw nag bi nga xamee ne jamono ji mi nga bëgg a liggéey foofee ca CICES moom Badara Gadiaga tax nag mu daal di indi faux diplôme maanaam daal faux li nga xam ne moo di BFM faux la daal di présenté jamono ji waaye itam joxe numéro boo xam ne ginnaaw bi nu ko càmbaree ñu gis ne établissement boobee ak itam rang ga mu joxe amul benn yoon ci jamono boobee ci liste yooyee mu nekk nag loo xam daal tubaab moo ngi koy wax li nga xam ne moo di faux usage de faux jamono ji nag moom Badara Gadiaga mu daal di koy amal tax nag DG bu CICES daal di koy porter plainte mu direct Justin Correa moom moo ko daal di porter plainte jamono ji nag ginnaaw ca TFM nag ba mu toogee jamono ji nag ki nga xam ne moo di Momo Gueye la mu xamle moom Momo Gueye di liggéey foofee ca 313 digital la mu daal di xamle moo di Badara Gadiaga du toog benn yoon jàkkaarloo ak Sénégalais yi ne leen lii defuma ko benn yoon waaye itam boo ko laajee du la tontu ca la nga ko laaj waaye itam dafay jàdd di wax ci yoo xam ne laajoo ko benn yoon waaye itam du nangoo indi ay éclaircissement benn yoon ci dossier boobee maam daal ci li nga xam ne moo di BFM boobee jamono ji ñu koy toppee di wax ne rek faux usage de faux la jamono ji nag mu mel ni lu ni mel dafa daal di yàggoon ñu bàyyi ko noonu waaye ginnaaw nag ñii fi nekk jamono ji nag war a yeesalaat dossier jébbal ko procureur jamono ji moom Badara Gadiaga nag ci la mbiram daal di feeñ mu mel ni rek moom daal jamono ji dafa daal di présenté li nga xam ne moo di ab BFM boo xam ne faux la maanaam daal moom moo ko daal di créé jamono ji mu nekk nag loo xam ne jur na coow lu bëree bëri ci réew mi di Sénégal moom Badara Gadiaga lu ni mel nag tax kii di Momo Gueye di liggéey foofee ca 313 digital la moo xam ne daal moo di Badara Gadiaga ala kulli xaal du toog fenn ci benn télé xamal Sénégalais yi kañ rek man lii maa ko moom waaye itam nekkul benn yoon falsification waaye itam nekkul li nga xam ne moo di faux usage de faux ma ngay wax ne Badara Gadiaga loolee bu ngeen ko dee xaar ci moom du ngeen ko dégg benn yoon kon moom la muy xaar moo di xam na ne da yoon dana ko woolu tax mu naan bu ma yoon wooloo midi dem wuy ji moom Momo Gueye di xam le ne bu la yoon wooloo ba wuy jiwul nooy def ndax da ngay dem fa Ousmane Sonko demoon ca Ziguinchor toog fa mu mel ni rek moom Badara Gadiaga saa bu toogee daal moom itam Momo Gueye jàll na wax ci leneen mu direct TFM li nga xam ne noonu la ñuy organiser seen li nga xam ne moo di émission boobee di wax ne bu état bi defee acte bu rafet ñoom duñ ci wax benn yoon dañuy fexe teg débat boo xam ne duñu tudd ca loolu duñu ca dugg waaye nag boo xamee ni état bi daal nay def benn njuumte wala dara jamono ji ñoom mën nañ caa nekk di ca débat ba débat ba daal di jeex mu nekk nag loo xam ne daal moom ma ngay wax ne daal na koy remarqué bu baax a baax te itam képp kuy sénégalais tey seetaan boobee jàkkaarloo bàyyil xel lim la wax bu baax a baax ndax da nga ci daal di teg sa ay gët lu ni mel moom yi moo ko daal di xamle ni ki tey ji jaa ngeen jëf.